alhamdulillahil karim silmiman. mbokk yi ñu nuyoo tey jégglu tey baalu àq tey baale àq di ñaan sunu borom mu defal nu tawféex ci julli gi ñu jógee ak weer bi nga xamante ne bi dimbali nu ban àggale ko ci jàmm di kon ñaan mu gën ñoo dolli tawféex bu baax te musal nu ci musiba yeeg balaa yi coow yeeg yi fi bari na waaye nag nan ñaan mucc saa su nekk rek niñ ko waxe sànq fii ci mbir yi jamono lañ toll joo xamante ne bi lu baax wala lu yiw tumuranke na waaye balaa yi ak musiba yi moo gën a bari fi mu nekk nii sallallahu alayhi wa sallam nag dafa wax ne li ko waraloon mooy képp ku nekk ci ñun li ko soxlaal mooy bëgg-bëggu àdduna rek lay lijjanti jéema ñoo lijjanti lenn loo xamante ne bi danañu yóbbu fële ëllëg wala moom la ñuy yóbbu fële ëllëg ci lu baax li ëpp ci li ñuy itteewoo mooy mbirum àdduna rek kon nag loolu nañ ci góorgóorlu bu baax àdduna moom fi lañ nekk war nañ fi am yitte waaye fi lañ war a liggéeye tamit li nga xam ne moo ñu yóbbu moom la ñuy yóbbaale ëllëg fële te Sëriñ Tuubaa fàggul nañu lépp waaye nun ñoo war a am jom am ngor ba topp ci ginnaawam di def lim ñuy digal di bàyyi lim ñuy tere bu ñu ko defee liñ bëgg lépp dañ koy am ñu ngi ñaanal ñëpp te ñaan sunu borom mu dimbali nu dolli nu tawféex ak taysiir barke Seexul Xadiim منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مشوبا إليك منك بك عليك والرديت عنك مفودا مسلما إليك أمري معاجرا لما لديك